probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mbooleem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bii bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76. américain dama bëggoon nu waxtaan xam nga bu yàggul dara nee naa la fi xamoo may kan dama laa nëbb sama bopp te bis dina ma sa ñëw ma am lu ma la dimbalee xëy na tey la ko yàlla dogal dama laa nëbboon sama bopp nii nga may gisee nii jaar naa ci rap def naa ménagement ay rappeur yu bari fii. Ah bon? À l'époque xamoon nga jant bi Moussa Sène Souley ak Doudou ñeenti rapport la ñu woon waa jant bi. I think. ñoo fi génnoon bul ma jooy la bu defee loolu Moussa ne ci biir kër gi. bët yi weex rëy ba mel ni faar kaar kafuma la sa gémmiñ yow boo ko cootu su lee naan bul ko cootu ndax munuma ko cootu. ok xam nga jamono jooju. rap soul la. reggae ak rap. ok ñu koy dindi di ko dindi par pièce ba léegi hardcore ñëw. xamoon nga Sunu Flavour. Sunu Flavour. rapper. waaw ay rappeur lañu woon jant bi. Sunu Flavour. P-Phrase. it's a group. Bamba Ji Fall xamoon nga leen. yes. voilà Bamba Ji Fall Baye Fall. Rijal Misaal. ak Ngor Fall. I know yes yeah. ñooñu. maam Ngor mi nga xamante ni moo leen doon ménager. awaa mu leen di ménager maa leen njëkk a ménager. Tëngéej. maam Ngor daara ja la jóge woon. ñëw jóge daara ja ñëw di jaay ci marché central bi ci Tëngéej ay soble ak ay dugub ak yooyu lu leer laa lay wax nii maam Ngor mel ne jasaaka. bi mu leen di ménager boobu xale yi amaguñu carrément moyen bu ñuy jëlee ay taxi ak yooyu ay oto mu daan jël ci moyen am ëppoon leen mooy di leen yóbbu ay déplacement. dem ba leen di ménager. mujj gi ñu ne moo këpp seen kees maam Ngor ne këpp ma seen kees. bon kon nga xamante ni Bamba Ji Fall xam naa leen P-Phrase lu ne amul rapport bu ma fi xamul. waaw yow guerrier. léegi nag damaa bëgg nga dugg ci sax rap. ma defal la ma manan am lu ma la dimbale neewoon naa dama lay dimbali ci sa gaamu rap. accord yi fii la boo bëggee rabe fii ndax yow style bi ngay rabe fii. pour ñu comprendre ko day metti ndax ñun fii hardcore la xale yi di rap te yow yaa ngi ci temps américain ba léegi. day métti. non man rap way both. léegi dugal fenn. freestyle for you. freestyle defar sa couplet. alright I'm on this one. Really going on this, finna really show up, blow going on this, and I bet none of my nigga really gonna miss now. Bumbar, da nga koy def tempo. Okay. Din yooyu quoi mu am tuuti gaam. Cause ain't no peace, though they call me Melody. From the ghetto streets, hang around my fellow G. Fellow G googu nag laay duggee.
defal lu baax waxal lu baax ngir boo dëddoo ñu man la ko seedeel Sénégal jaale nañu ñi faatu aca demal Cause ain't no peace, though they call me Melody. From the ghetto streets, hang around my fellow G's. Go. Sami Yalungar jaale nañ la Ibou Sarr Lobi Gueye jaale naa la sa doom jeey moo tax defal lu baax Wow. ayca demal ci folo bi ayca defal deuxième couplet AOP, I'm right here at Kilo T. Just rapping on hella beats, so they know it's MOE, yeah. suñuy góori fital bilay la ñuy delloo njukkal dañ ko wax ci teel fii ba pik ak peel ñun dono war dono wari soldaar yi dono sori frontière yëpp seere nanu moo tax dono wari Man, chaque jour ma nekk ci biir dëgg yow. gis nga li ñu ànd ci couple def nga ñaari couple ma def ñaari couple sortie bi moo des léegi jëlal sa sortie fi nga daa sorte fin de wax fi ngay jeexale sa album chaque jour mais xam am fi nga koy jeexale titre bi xam nga titre buy jeex waaye buy jeex dafa am fi ñu koy branché fi ngay jeexale sa jour yow sa way waaw fi ngay jeexale fin fin de morceau dough right I'm just trying to get my dough right, yeah. Dorat am si me dorat Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex. Mary do Tommy ka jaltude gis naa fi sa doom fekk naa fi sa doom Samba waaw nee na dangaa génn dëggal waaw bàyyi naa fii noonu sama wax après ma damay génn pour dem xoorti sama kër pa bu soxor bii rek mooy mbaay sa xool ko wan ma kooku day may toppatoo man ak moom rek kese mooy ak yàlla moo nekk nii waxaatal la nga waxaat ma door la fii am na banta man kan moo jogatoo waaw kan moo jogatoo def ma may menacé par sama yaram bi dafa tàng man wax naa bul ma bàyyi yaru bàyyi ma sedd mbaay mooy provoqué mu bàyyi la nga sedd wala mu bàyyi mu sedd mooy ubbi loolu gaz bi rek mooy taal dama xalaat yow dama reçu yow noonu dama poñe tuuti rek lii xool bi rek xaw ma ndax lii àddina waaw defal naa lii ba bët bi moo xawee da nga ko poñe waaw dama koy def nii tuuti man mooy def loolu dama reçu noonu mere naa la quoi non franchement mere naa la quoi ko woni non min ko an kirsumi noon pourquoi ada hesami ma rus dama rus kay parce que dama ñëw sa kër ma indale problème loolu baax na bu dee kii la boo ko defee baax na waruloo ma rus pour ne daa ko fii di ma cekk bon ne nawoo ma laax fotto naa ko de lii de bët yi kay moom no pulle bët mo ci gën danga ko waroon a nokk parce que man mënutuma ko laal Yacine randi ko ba moom Yacine xam na wala bi ba ma ko caw ndiit babam tokose la dama ko bëggoon budul woon loolu fi mu estay dama ko def attaché bàyyi ko bu defee du ma wax bu lekkee du ma wax kono su laalee Samba ma nokk ko léegi yow occasion le woon non village ka occasion racina bi non arrêtez occasion quoi à la prochaine rek non retour am na biir match bi am na retour o ku neddu jahannam kala ko mbawɗa mo wadde aduna
boo ko téye woon nga dóor ko billaay man bu mu ñëwee damay ñàngal rek waroo ko def ni kii mag la réel la teeñ mas non baal ma wallahi mi juumi mi forno mi anndaano ɗum no on bone fof ne woni par ce que man ak moom deggani ñu no rek mi wayri nandema no wiyerno ren no mbatten damay jóg ma génn nga mel ni kuy dem rek lacce la mi ngi si biir su génnaatee rek nokk ko dégg waaw si demal yow nga mel ni kuy lacce salaamaaleykum ana yaro ñu waxe yoro nangam bu génnee bu la waxee diw mu kaas gi yel ma makko o ko kuude jungo ɓesɗo salamu aleykum ar yero woni yero salamu aleykum salamu aleykum ana Samba dem na jëndi buru fii nag bu ndogu di waaj a jot ngay mel ni ko déedéet heure bii xamuloo sa buti man heure yi sama butit yi day jaxasoo day mel ni kenn dafa merci ñoom di xëcc ñi si des di leen forcer lekk di nga lekk yow dalal rek waa saw xam nga ni koor nag fii ngay sonne 16 jàppa 17 jàppa 18 yooyu noonu boo wee parce que boo yeggee wee da ngay xam yaa ngi wàññi waaye fii mënuloo xam wàññi yow de fi mu ne nii waa xam nga nag lu ma bëgg saw damaa bëgg ñu waxtaan sama papa dimbali ma ci ngir yàlla nga seet ma ci saw nga dimbali ma ci nga bañ koo topp yow sama papa man maa la gën a xam jikkoom yow sa jëmmi bopp xam nga ne du changé yow laay waxal doo ma xool maa ngi lay kool damaa bëgg nga dimbali ma ngir yàlla nga bàyyi ko nga bàyyi mu sedd waaye nga ne ci kër gi rek mel ni lu ma reyante guddi reyante bëccëg. est-ce que gis nga ma toppaat ko gis nga ma commencé wax ak moom fii lenn depuis mu kii daf may ñaawal ak moom mélodie di rap di musique te duma ko wax dara da ngay xëy dem tijji sa magasin wala nga dem jaay sa jaay nga jëm nga nekk sa natta yi man daal loolu laa bëgg yaa ngi dégg kon duma ko faale tey fukki fan presque ak juróom-ñaar ci koor gi nga ne yow doo arrêté man sa tàng gi bàyyi naa jaaxal na ma wallaay léegi su dogatee sax duma ko kenn safir laay mag la waaye amul lu muy def loo xam dina ma kasaw wallaay lu mu def du kasaw si man kono yow tamit am na loo xam ne bu ñu ko waxul dinañ ko joxoñ lu ñu waxul dinañ ko joxoñ lu ñuy waxati mbaa ñuy joxoñ ko déedéet démb tamit ñëw naa nga def ma noonu bërki démb nga def ma noonu koor dëgg la waaye koor warul tax séparation koor saw nag xam nga lan la koor warul tax nga téye sa bopp ñun bu ñu wooree ñoom ay muumin lañ ñoom ñaar Jibi ak Faatu waaw parce que muumin lañu mënuñu wax seen soxla ñun ñoo leen di waxal seen soxla xam nga lan la yaa ngi dégg bul ko koñe ni nga ko def man xam naa mi ngi wax ak yow kon danga ko bugg koñe loolu baaxul tamit koor ma saw xam nga lan la man mënumaa nekk magum jëmm di woor di ko booleeg ay sangoog yooyu moom àndut moom nekkal ni rek nag koor gi jeex na tàkk koor gi si tàngoor kii li jege na tàngoor diggante tàngoor na sedd na hoppoo balaa fajiri hoppoo bi nekkul force bu la neexee nga bàyyi ba nga yeewu bu la neexee nga bàyyi ba fajiri yeewu boo yeewoo bu fekkee da nga biddanti nga sangu nga yeewu nga sangu boo yeewoo da ngay sangu loolu tamit nag ñii mënuñu wax xanaa soo ñooy wooree noonu billaay bu ñu mënoon wax sama làmmiñ du wax damay bàyyi ñoom ñaar ñuy waxtaan ñoom ñaar mais boo gisee ma dugal sama làmmiñ parce que Jibi du wax Faatu du wax dañ leen di waxat kon nag xool dama woor man moom dama woor wax ji dama ko mën waaw ñun ñoo war a woor waaye ñoom waruñu woor si guddi te maa ngi commencé sa soxla da ngay wax instant yi nga nekk nii sa bopp ngay jooyal waaw koolal Samba moo gën yi ngi ko yow loolu nga dégg yow da ngaa yàqantee moom da ngay dégg waaw baax salaamaaleykum aleykum salaam mon fils yéen a ngi toog ñoo ngi toog ku baax na nga def
mu ngi fi. ay waay wax lii de ren waaye nag fukki fan yu mujj yi moom. waaw noonu lay def de day tàng. yërmande la xaw ma ngërëm léegi mu jeex. bu sàmba ñëw nga wax ma ko. waaye foo jëm. damay bàyyi tëdd kii bàyyi ay damay bàyyi ay assurance yu dëkk ko. toogal nit ki safara yàlla na si yàlla musal toogal nit ki safara man. xam naa nar naa sonn de moom waru ko te moom wari man de damaa waar. ki nga xamante nit ngay bañ a gis ba tax na fi ne mi ngi yàq dogam gi man de bu mburu mi foo toll tey loo def. tey fois bu baax laa def. Samba jënd na mburu. na gedd ma boole li mu gedd kaay defaral ma fii kii waay. lan laa lay defaral. kaay dama la soxla. yaa kii mon fils. waaw papa. kaay mu yow dama laa soxla kaay jox ma lii yow tam nag kii kaay jox ma.